mbokku téléspectateur yu Jama TV ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak i santam tey ñu ngi fii ci géeju Wakaam yéen a ko gisandoo nii suñu ginnaaw comme musiba Maba Kumba comme ni ñu koy waxee ab gaal moo daal di teer fii ñu daal di ñuy alerter mu doon loo xamante ne tendance bu négatif la ci wàllum réew mi ci côté émigration clandestine ba tax na gis ngeen ko nit ñaa ngi fii am na ay corps yu ñu fi génnee la gendarmerie est là sapeur pompier est là jëlee nañ fi nag quelques corps yi nag vraiment mënuñu leen wax ñaata corps la mais ci ay sources yu leer am na ñoo xam ne jot nañ ci faatu ñoo xam ne génne nañ leen en exclusivité sur Jama TV dinañ jël quelques internautes ñoom ñu wax ñu exactement mbir mi kañ la nan la kañ la commencé. gis ngeen loolu beneen corps boo xamante ne gars yi gis nañ ko encore ci biir géej gi la moo nekk noonu ngeen koy am en exclusivité la presse n'est pas encore là mais ñun moom on fera le tout pour vous donner la bonne version. gisaat nañ beneen corps bu fekkee 5 génn nañ 6e bi mun nañ jàpp loolu mais ñu bàyyi ba ñële ñëw rek ñu am ci ñoom beneen certitude ak beneen yakin mu ngoog vraiment c'est désolant vraiment gis ngeen ko. On est dans un pays boo xamante ne ndaw ñi du ñu bàyyi di jël gaal gi parce que vraiment comme ñoom nu ñu koy waxee rek Barça ou Barsaq mais yàlla na fi yem rek lii moom c'est déplorant ce n'est pas du tout bon pour le visage du Sénégal fi ñu toll nii mais c'est grave gis ngeen ko waaw comme ni ñu leen ko waxee rek plus de 60 et quelques personnes. Ou à peu près ñu ngi woon ci biir gaal gi moom ngeen di gis nii moo nekk nii gis ngeen gaal gi waaw gis ngeen ndaw ñi ñu ngi ci biir capitaine bi nag daw na ñoom ñëpp daal dinañ daw waaw mbir maa ngoog daal yéen a ko gisandoo. waaw mu ngoog gis ngeen ko daal affaire yi moom ça risque de s'empirer waaw ça risque de s'empirer 7e corps mu ngoog 7e corps lañ daal di jàpp noonu. affaire yi daal ñoom presque ci tefes bi lañu amee problème daal ci ginnaaw xeer yi ko xam géej Wakaam xam ne même bu dul géej bu soxor mais souvent vague yi day demee noo xamante ne daal du yomb daal du yomb. waaw gis ngeen ko mbir maa ngoog gis ngeen kii c'est un nouveau décès boo xamante ne yéen a ko gisandoo beneen décès la boo xamante ne mu ngoog gis ngeen waa ji dafa faatu. mu ngoog génne nañ ko vraiment di loo xamante ne c'est déplorant c'est vraiment déplorant yéen a ko gisandoo waaw mu ngoog vraiment c'est une personne boo xamante ne mu ngoog elle est sapeur pompier ce gars-là il n'est plus vivant. trop gis ngeen yeneen gaal yaa ngi ñuy génne yeneen gaal yi ñu ngi ne nga xamante ne ñuy génne ay yeneen nit waaw mu ngoog c'est grave doon na lu grave loo xamante ne neexut beneen corps baa ngoog fii nii ci géeju Wakaam gis ngeen la police la gendarmerie les sapeurs pompiers sont là bàmmeel baa ngoog boo xoolee moom am na ay nombre yoo xam ne moom la takku moom néew bi. moo nekk nii daal moo nekk nii gis ngeen ko moom lañ muur nii en direct fii nii si Somtang TV ak Jama TV gis ngeen beneen corps baa ngi nii yéen a ngi en direct fii beneen corps baa ngi nii vraiment si Jama TV yéen a koy seetaandandoo vraiment. C'est grave moom dafa faatu mu ngi nii lii ku ko gisul lekk doo xam dayoo bi fi mu toll ñii ñàkk nañ seen bakkan ci anam boo xamante ne vraiment c'est très grave newul loo xamante ne neex na nit ñi. beneen gaal baa ngoog gis ngeen ñu ngi continuer di génne corps yi waaw. selon ay sources daal da ngay gis ko la si ne daal vraiment selon ay sources da ngay gis ko la ne lu mu dee dinañ fi génne lu mot 15 corps parce que dañ bëri woon
mot nañ 60 personnes depuis 1 heure du matin gars yi ñu ngi fi depuis 1 heure da ngay dégg ku ni wuyaa yooyu mais bu nee wuyaa yooyu daal dootoo dégg mu yuuxuwaat nga xam ne diig na waaw nga xam ne diig na gis ngeen sapeur pompier ñu ngi nii police ñu ngi nii koor yaa ngi noonu tëdd gis ngeen koor yaa ngi nii waaw gis ngeen kii ñuy ñëw génnee nii gis ngeen koor boobu loolu koor la kooku ku faatu la gis ngeen ko moo nga ko sur Jama TV ngeen koy am en direct waaw mu ngoog fii nii ci géeju Wakaam géeju Wakaam la tey musiba bii lañ yeewoo di doon loo xamante ne amul ku mu neex ndax nee nañ ku jur ñu yërëm la waaw amul ku mu neex gis ngeen mbir mi nu mu demee noonu nekk na loo xamante ne daal vraiment métti na trop dañuy génnee nit ñi comme ay weñ waaw di leen di génnee ci anam boo xamante ne neexul kenn gis ngeen beneen corps bi mu ngoog maanaam beneen corps baa ngoog war na mot ay 8e personne 9e corps yu décédé lii dafa métti lii ku la wax ne méttiwul xamul nu mu mel dafa métti gis ngeen gars yi corps yaa ngoog di gën a di bëri instant yi tëral nañ fi 4 personnes te am na 5 personnes yu dem mu nekk 9 yoo xamante ne vraiment c'est grave lii nii da di loo xamante ne daal xaw ma lan moo mun a doon solution bi waaw gaal gale moo teer waaw di gaal boo xam ne daal vraiment moom moo teer mu ngoo ko